Merci, merci, maximum de bruit, merci, gars. L'ambiance était bonne, c'était tellement assuré, merci, gars. Merci, gars. Donc, ils ont fait des erreurs. Bin si tamit mu ngi ci li nga xamante ne mooy événement bu mag bi événement ba nga xamante ne à travers tout le monde entier ñëpp dañ koy suivre merci Aïcha Gueye merci ñi nga xamante ne def nañ déplacement privé donc ñu demandé Miss Sigo sur scène. On dit que les billets sont là et il vient d'arriver, il vient tout juste d'arriver. Je demande Bissico sur scène. Bissico sur scène. Bissico est demandé sur scène. Donc vous avez 15 minutes. waaw ici l'université mu ngi ko defalee biñ ko joxal rek dafa arrêté li nga xamante ne mais suñu mbokk yi nga xamante ne yëpp ñoo leen fi muy waa moom sa réew gis nañ leen waa ñetti mbaax waa Darkase gi waa Gunaas waa Walikaan waa Ceddo waa Jambaar waa Jaloore waa Jàkkaarloo Aïcha yëpp ñi nga xamante ne war ñu leen waaw moo ko daal ñëpp ñi nga xam ne def na déplacement bi ñu leen bu baax ak les 53 Aïcha de la zone 3 département bu Guédiawaye muy noonu dem nañ fële gis nañ ak kii nga xamante ne mooy le coordonnateur donc Bissico est demandé sur scène Bissico est demandé sur scène s'il vous plaît Bissico en attendant si ne sont pas encore prêts je vais appeler un autre groupe Bissico, s'ils ne sont pas encore prêts, je vais appeler. Vous voulez dire sur le programme? Écoutez. Affaire en direct. Merci Gaï. Merci Gaï. Merci Bidi. Merci Bidi. C'est le plus long temps. Merci Gaï. Merci. Gaï mooy Aïcha Gueye xam nañ ne Gaï Aïcha Gueye bi ñu war a xam ne yéen ñoom ñoom ñoo ëpp doole Aïcha Gueye moo rénové le mouvement nawetaan fii nga xamante ne mooy Guédiawaye Aïcha Gueye tey moo tax équipe bu nekk yaa ngi defaru équipe bu nekk yaa ngi woo say jigéen équipe bu nekk yaa ngi woo say mag équipe bu nekk yaa ngi woo ñi nekk extérieur pour ñu jàpp merci Aïcha Gueye bi nga xamante ne war na yoon bi jërë ngeen jëf gars yi staff technique bi jërëjëf ñi nga xamante ne ñooy nekk ci Aïcha Gueye waaye ki ñu woo projet tapi bi mas maa Omar merci merci.
La force de la sécurité, c'est la masse. C'est la masse qui est derrière. C'est la masse qui est derrière. Mais la force de la sécurité. Et je dis, nous savons, la sécurité, lui, il faut ça. Force de moi, le nom de force de moi, nous nous cherchons, nous nous baillons. Faites de nous baillons. Nous nous baillons. 2025, la région de Dakar, Harlem. Merci. Oui, supporter de l'homme de l'année. Quel lieu avec le filet bas. Je peux nommer les deux gars, les deux. Il s'appelle Bat Folaf et Moussa Abou. Ceux qui sont les membres de cette commission sportive. La commission sportive. Qui est le deux? Ci dugub mooy ci dugub jàmm ak salaam dañu dem ci nawetaan li nga xamante ne nawetaan ñu koy ñaanal équipe yi nga xam ne ñoo seq zone 3 di ko ñaanal équipe yi nga xamante ne